bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. suñu darsub tey ci téere bi tudd al muqaddima al jazariya mi ngi doon baabu taa'aat, buntub taa'aat. taa'aat nag mooy lan? waxoon na ko ca tàmbalib téere ba, nee na téere bi kat su ma la jàngalee tajwiid ak maxaarij ak sifaat danaa la jàngal li ñuy wax maqtu ak mawsul. jeexal nañ ci maqtu ak mawsul. danaa la jàngal taa ji nga xam ni kenn du ko binde ha, moo nekk nii. dafa waxoon muharrir tajwid wal mawaqifi wa ma alladi rusima fi lmasaaxifi min kulli maqtuin wa mawsulin biha wa taayi untha. jam waxoon allati lam takun tuktab biha, mooy taaw jigéen a goo xam ne kenn bind ko ha waaye dañ ko binde taatàlli. ci alxuraan dafa am baat yoo xam ne ñoo bokk. baat bi léeg-léeg taaji dañ koy bind taaju tàlli, léeg-léeg ñu bind ko taajoo xam day kutumbal, moom la ñuy wax taa marbuta, moom la ñuy wax taa sàqeer. léeg-léeg ñu bind ko taa tàlli. loolu nag la jublu ci baabu taa'aat, comme lu mel ne rahmatu wala ni'matu wala yu mel noonu. loolu nag njariñam fi muy nekk mooy su fekkee ni baat bi dañ koo bindee taa sàqeer, mooy taajoo xam dafa tëju, soo ci taxaw xë nga ci taxawee. lu mel ne ni'ma wala rahma wala fatima Aisha. su fekkee ne dañ ko bind taajoo xam ne taaju tàlli la nag, su boobaa ci taaji ngay taxaw. waaw da nga naan ni'mat wala rahmat wala maasiyat wala lu mel noonu. loolu nag mooy luxatu tayyi ak ximyar. dafa amoon ci xeeti làkk yoo xam ne dañ doon wuute. bu dee luxatu Quraysh nag, ñoom ku mel ne Abu Amr ak Ibnu Kathir ak Kisaa yi, ñoom dañuy taxaw rek. bu ñu taxaw ci taaji dañ ciy taxaw xë. waaw bu ñu taxaw ci taataali dañuy taxaw xë. waaye nag ñeneen ñi ci des moom ku mel ne Naafi ak Aasim, nga xam ne moom la ñuy ëpp, ñoom la ñuy ëpp lu ñuy jàngal seeni kii, ñoom bu ñuy taxaw dañuy topp rek wàllu rasmu bi. maanaam ñetti jàngkat yi juróom-ñaari daal ñoom ci xë la ñuy taxaw. ñeent ñi ci des nag ñoom ci taaji la ñuy taxaw, mooy taaju taali ji. bay di mi ngi tàmbalee ci fii muy wax naan wa rahmatu zuxrufi bitta zabara la araafi ruumin huuda kaafi lbaqara nicmatuha thalaathu naxlin ibraham maan axiratun uquudu thaani ham luqmaanu thumma faatirun kattuuri cimraana lacnata biha wannuuri wamraatun yuusufa cimraana alqasas taxriimu macsiyat bi qad samic yuxas. kon ñeent bayt yooyu insha allahu mooy doon suñu darsub tey. baat yooyu bi ci njëkk mu ni wa rahmatu zuxrufi. rahmatu da cee am yoo xam ni dañ leen di bindee taaju tàlli, comme noonu mu ko bindee juróom-ñaar lañ ci alxuraan. yooyu nag su ko xasee lim beneen boo gisati bu bokkut ak boobu dañ koy binde taajoo xam ni taaju tëju lay doon, mooy taaju kutumbalu. dañ koy wax ci arab taa marbuta. mu ni wa rahmatu zuxrufi. rahmatu bi nekk ñaar sax lañ ñoo nekk suuratu zuxruf. zabara bind nañ ko, wala zabara bind na ko ñoom saxaaba yi bittaa ci taa ju tàlli. waaw neen Seydina Usmaan mi nga xam ne daal moo digle woon ñu bind kaamil bi, lañ bindoon ca kaamil ba mooy rahmatu. ñaari rahmatu yi nekk ci suuratu zuxruf dañ ko bind taaju tàlli. muy ban ak ban? ahum yaqsimuuna rahmata rabbika wa rahmatu rabbika xayrum mimma yajmaun. ñaar yooyu soreewuñ. ahum yaqsimuuna rahmata rabbika ak wa rahmatu rabbika xayrum mimma yajmaun. ñaar yooyu yëpp taataali lañ leen binde. bu ñetteel bi mooy bi nekk suratul araf, inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. boobu tamit taataali lañ ko binde. mu teg ci ruumin bi nekk suratu ruum, fanzur ila athari rahmatillahi. xabsi di ko jàng ila athari rahmatillahi. bi ci topp mooy huud bi nekk suratu huud, mooy rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayti. bi ci topp kaaf lim ci jublu mooy suratu maryam, kaaf haa yaa ayn saad dhikru rahmati rabbika abdahu zakariya. mu teg ci albaqara bi nekk suratu baqara, mooy ulaika yarjuna rahmatallah, ca aaya 200 ak 7. muy juróom-ñaari raxma yoo xam ne yëpp taalañ leen binde. beneen budul moom dañ koy binde taajoo xam ne taa sàqer la, du doon taa tàlli. mu teg ci baat bii di ni'matu. mu ni ni'matuha
nicmatuha lim ci jublu mooy nicma ji nga xam ne moo nekk suratul baqara. nicmatu mu wax nicmatuha lim ci jublu mooy nicmatu ji nga xam ni ñëw na suratul baqara ha googu mi ngi dellu ci suratul baqara moo tax mu ni nicmatuha nicmatu ja nekk suratul baqara te mooy bam naan wadkuru nicmatallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitab wal xikma boobu moo ci njëkk fukk lañ ak benn mu ne nicmatuha mooy jooju mu wax suratul baqara mu teg ci thalathu naxlin ñett yoo xam ne mi ngi nekk suratul naxl ñett yoo xam ne mi ngi nekk suratul naxl ñett yooyu nag mooy wa bi nicmatillahi hum yakfuruun wa bi nicmatillahi hum yakfuruun ñaareel bi mooy yacrifuuna nicmatallahi thumma yunkiruunaha wa aktharuhum alkaafiruun ñetteel bi mooy washkuru nicmatallahi in kuntum iyaahu tacbuduun fa kulu mimma razaqakum allahu xalaalan tayiba washkuru nicmatallahi in kuntum iyaahu tacbuduun loolu ñett la yoo xam ne ñett yooyu yëpp ñu ngi suuratu naxli ñett yooyu yëpp mu wax mooy wa bi nicmatillahi hum yakfuruun aaya juróom ñaar fukk ak ñaar yacrifuuna nicmatallahi thumma yunkiruunaha aaya juróom ñett fukk ak ñett washkuru nicmatallahi in kuntum iyaahu tacbuduun aaya téeméer ak fukk ak ñeent muy ñetti nicmat yoo xam yëpp taaju taal lañ leen binde mu ni ibrahim mi ngi ci jublu suratu ibrahim am na ñu koy waxee noonu ab làng la ci ibrahim maan ñaar mboole seen mooy am na ñaar yu ca nekk suratu ibrahim mooy ban ak ban alam tara ila alladina baddalu nicmatallahi kufran wa xallu qawmahum daaral bawaar ak wa in tacuddu nicmatallahi laa tuxsuuha wa in tacuddu nicmatallahi laa tuxsuuha boo tey inna linsaan la zalumun kafaar ba tey boobu mi ngi surat ibrahim ci bëy di mu teg ci ban baat mu ni axiiraatun lan la ci jublu mooy yii ma wax ñett yi ma wax ci suratu naxli ak ñett yi ma wax ak ñaar yi ma wax suratu ibrahim ñoo mujj ca saar ya mujj la ci jublu kon danga ciy dégg ne suratu naxli am na yeneen neexma yoo xam ne ñoo jiitu ñett yi mu wax suratu ibrahim tamit am na yeneen yoo xam ne ñoo jiitu ñaar yi mu wax waaw jàppal ne ñett yi nekk suratu naxli yooyu mujj la bëgg a wax ñaari nekk suratu ibrahim ya mujj ndax boo demee suratu naxli am na yeneen nicma yu ca nekk am na ñaari nicma yu ca nekk yoo xam ne du boobu mooy wa ma bikum min nicmatin fa min allah summa ida masakum dur foofu soriwul sax isibu wa qaala allah waaw boobu wa ma bikum min nicma boobu bokku ci ndax boobu ci jiitu la bokk ba tey amaan na beneen wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuuha inna allaha la gafur rahim boobu tamit soriwul tàmbaliw saar wa kon ñaari nicmati yooyu taxu ñuy wax ndax yooyu kenn bindewu leen taa sàqir lañ leen binde moo tax mu ni axiiraatun mooy ñett ya nga xam ne ñoo mujj te ba ca njëkk mooy wa bi nicmatillahi hum yakfurun ca aaya juróom-ñaar fukk ak ñaar nga teg ci ba ca def yaarifuuna nicmatallahi ak bu mujj mooy washkuru nicmatallahi ba tey tamit suratu ibrahim ñaar yi mu wax te mooy alam tara ila alladina baddalu nicmatallahi kufran ak wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuuha inna al insaan la zalumun kafar am na benn bu ko jiitu mooy bam naan boobu ca tàmbali saaro daanaka la nekk bam naan wa id qaala muusa li qawmihi idkuru nicmatallahi alaykum id anjaakum min aali firawna yasumuunakum suu al adab wa yudabixuuna abnaakum loolu daanaka ca fukki aay yu njëkk ya foofu la nekk kon boobu taxul di ko wax kon bu ne axiraatun juróom yi mujj wax te mooy ñett yi nekk suratu naxli ya mujj la bokkut ak ñaari njëkk ya ba tey tam ibrahim ñaari mujj ya la waaye bokkut ak benn bu njëkk ba def naa loolu leer na juróom yooyu boo ko booleeg ba nekk suratu baqara muy juróom benn mu teg ci uquudu thaani uquud aw saar la mooy suratul maida dañ koy tudd suratul uquud ak thaani ba ci aji ñaareel waaw suratul uquud ba tey dafa am ñaari nicma mu ni nicma ba nga xam ne nag bu ñaareel la nicma boo xam ne bu ñaareel la te mu ànd ak hamma mooy ban mooy yaa ayuha alladina amanu udkuru nicmatallahi alaykum id hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum waaw kon dafa am ñaari nicma boobu la bëgg wax mooy bi ànd ak hamma ba ca jiitu boobu boo demee ci suratu maayda aaya juróom-ñaar da ngay dégg mu naan wadkuru nicmatallahi alaykum wa mithaqahu alladi wathaqakum bihi boobu nag taa sàqir lañ koy binde bokkut ak bii muy wax kon bu ñaareel bi moo ko tax di wax mu teg ci luqmaan mu am na nicma bu ñëw suratu luqmaan mooy alam tara ilal fulki alam tara anna al fulka tajri fi l baxri bi nicmatillahi alam tara anna al fulka tajri fi l baxri bi nicmatillahi waaw mu teg ci
Faatir mooy bi mu naan yaa ayyuha nnaasu udkuru nicmatallahi alaykum hal min xaaliqin gayrullahi yarzuqukum min alsamaai wal ard. waaw yaa ayyuha nnaasu udkuru nicmatallahi alaykum ci tàmbali kaay suratu Faatir. mu teg ci kat tuuri bi nekk suratu tuur mooy fa dakkir fa maa anta bi nicmati rabbika bi kaahinin wala majnun. fa dakkir fa maa anta bi nicmati rabbika. kon am na ñaari bi nicmati mooy boobu ak bii nga xam ne moom la waxoon léegi ci kaw fil baxri bi nicmatillahi te mooy suratu Luqmaan. mu tëje ko ban muy Imran. am na nicma bu ñëw suratu Ali Imran. wadkuru nicmatallahi alaykum mooy bi mu naan wa'tasimu bi xablillahi jamiican wala tafarraqu. wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum. boobu moo ko tëj muy fukki nicma ak benn. am na benn bu ñëw suratu Baqara ak ñett yu ñëw suratu Naxli muy ñeent. ak ñaari ñëw suratu Ibrahim muy juróom benn. ak bi ñëw suratu Maayida muy juróom ñaar. ak bi ñëw Luqmaan muy juróom ñett. Faatir muy juróom ñeent. Tuur muy fukk. bi ñëw suratu Ali Imran muy fukk ak benn. yooyu la ñuy wax nicmata tàlli yaun muy fukk ak benn la ñëw ci alxuraan. yeneen yi ci des yëpp foo ko fekk nicma goo xam ni nicma gu kutumbalu la. bi nga xam ne nag bi kutumbalul la taasaqir lañ ko bind boo ci taxaw da nga naan nicma. bu dee yii nag comme ni ma ko waxee woon ku ñu wax Abu Amr ak Ibnu Kathir ak Kisaay ñoom moom dañ koy taxaw ak ha. waaye ñi ci des te mooy Naafi ak Hamza ak Aasim ak Ibnu Amir ñeenti jàngkat yi te Warsh ak Qaaluun ak Xafs yëpp ci lañ dugg. ñoom ci taagi lañuy taxaw lañuy taxaw dañ naan ni'mat sóoraale bind biñ ko bindee taataali. mu teg ci laanata baat bii di laanata ci la bokk. biha ban la bëgg a wax ban baat la saar la mujj a tudd mooy Imran. kon laana ji nga xam dafa ñëw ci Ali Imran ji nga xam moom la mujj a tudd. waaw laanat ñaar la yoo xam la ñu bind taa mooy bi ñëw suratu Ali Imran wan nuuri ak bi nga xam ne moo ñëw suratu nuur. bi ñëw saaru Ali Imran mooy fa naj'al laanatallahi ala alkaadibin. fa naj'al laanatallahi ala alkaadibin suratu Ali Imran aaya juróom-benn fukk ak benn. bi ñëw suratu nuur mooy wal xaamisatu an laanatullahi alayhi in kaana min alkaadibin. wal xaamisatu an laanatullahi alayhi wala wal xaamisatu bu dee kiy jàng Xafs nga xam da koy jàngi anna laanatallahi war su moom mooy jàngi an laanatullahi. bu dee Xafs nag day jàng xaamisatu an laanatallahi anna laanatallahi boo. kon ñaar yooyu laana ñaar lañ ciy bind taaju taali mooy fa naj'al laanatallahi ak wal xaamisatu anna laanatallahi alayhi. mu tekki kon jeexal na ci laana ñaar yooyu dong la. mu tekki wamraatu imraatu ba tey juróom-ñaari barab lañ koy binde taa. te imraatu yi muy bëgg a wax yépp dañ ciy teg borom këram maanaam dañuy tudd soxna wax borom këru diw de soxnas diw. waaw noonu lañ koy tënk. ba ci njëkk mooy imraatul aziz mooy soxnas buuru misra ba suratu yusuf am na ñaari yoon moo tax mu ne wamraatu yusufa imraatu yi ñëw suratu yusuf. waaw wa qaala niswatun fil madinati imraatul azizi turaawidu fataha foofu tuddaale na borom këram te mooy aziz. am na beneen tamit qaalat imraatul azizi laa naxasxas al xaq. waaw boobu ba tey ca suratu yusuf muy ñaar. mu teg ci imran id qaalat imraatu imrana tuddaale na borom këram id qaalat imraatu imrana. qasas ba tey wa qaalat imraatu firawna qurratu aynin lii wa lak. mu teg ci taxrim mooy suratu taxrim foofu am na ñetti imraatu. daraba allahu mathalan lilladina kafaru imraata nuuxi wa imraata luut ñaare ngi noonu. ak wa daraba allahu mathalan lilladina amanu imraata firawna muy ñetti imraa yoo xam ni muy juróom-ñaari firawna yoo xam ni yëpp juróom-ñaari imraa yoo xam ni yëpp tuddaale na seen borom kër. mooy imraatul aziz ñëw na ñaareen suratu yusuf ak imraatu imrana suratu ali imran ak imraatu firawna suratul qasas ak ñett yi nga xam ne ñoo ñëw suratu tahrim bii di imraatu nuux bii di imraatu luut bii di imraatu firawna. kon juróom-ñaari yooyu ci imraatu foo leen fekk dañ leen bindee taaju taali beneen bu dul moom na dañ koy bindee taa sàqeer. mu tëje ko jeexal na ci imraatu mu ñëw ci maasiyat nee na bi qad samia yu xas boobu dañ koo jagleele suratu qad samia maanaam ñaari ci ñëw suratu qad samia la ñëw mooy wayata naajawna bil ithmi wal udwaani wa maasiyati rasul ak falaa tatanaajaw bil ithmi wal udwaani wa maasiyati rasul. moo tax mu ne yu xas des na ko jagleel bi qad samia ci suratu qad samia. kon maasiyat ñaar rek lañ ci bindee ñaar rek moo ci ñëw
ñu bind leen taa te mooy ñaar yooyu nga xam ne ñoo ñëw ci suratu qad samia. kon suñ doon tënk darsub tey bi dañuy wax ne wax nañ baat bii di rahmatu am na ci juróom-ñaar yoo xam dañ leen bind taaju tàlli. ni'matu wax nañ ci fukk ak benn. laanat wax nañ ci ñaar bi nekk suratu tuur ak suratu nuur bi nekk suratu ali imran ak suratu nuur bokk. imraatu wax nañ ci juróom-ñaar te juróom-ñaar yëpp dañ ko booleek ak zawjuha mu ànd ak borom këram imraatu diw moom lañ mu jëlim noonu. wax nañ ci ñaar yoo xam ne maasiyat dañ leen bind taa mooy ñaar yooyu nga xam ne ñoom lañ wax ci suratul mujaadala.